assalamu alaykum mbokk internet yi nga xamanteni ñoo jannot ñun fi nga xamanteni mo modi bir emigré tv amata nañu bekté ak banex di jakarlo wat yeen ndax neena le ni lay démé rek sa su nek ndax neena la ñun ñoo mujjë juddu waye aduna fi na ñun lañuy ngewti ngewte kar kar fa tabarakallah bo taxna rek neena la heure bu ñu ñëwé rek gaay daadi xamné ñew nañ ma sha Allah ba taxna tay neena lañ tay dañ leena dem loxatal ndanan lo xamné neena la duma na rek ndanan yam ca dama nan ndanan kuli ndanan ndalan kulu fadrin ndanan bi nga xamantene neena la kenn dotul wérenté ci ben ndanani moy kan koku moy ki nga xamantene non xolal bay len ma jox len ko ngeen xol ko tuti daldi wax ak mom da xamna ne nam won ngeen ko lol ci aduna ni wawa Aduna muni mel bis bu nek ak na ci xel na nga bayyi sa xel wul am dara lu lay bet Aduna muni mel bis bu nek ak la ci xel na nga bayyi sa xel ndax bis bu dem du delu si Aduna Assalamualaikum. Waalaikum salam soxna yaama ma ngi lay ziar bu baax no def ma ngi ni mam balla nuy nañ la ma ngi len di delu nuyu di nuyu kep ko xamne ni yaangi fi tay ci TV immigré yi nga xamne ni vraiment lu am solo la parce que dafa rafet lol ci askan bi ñi xam ci lan la ni yëngu fi ci bitim rew émission diar diar na nek émission bo xamné ni bu am solo la ndax dina tax ñu bax bari ñu xamul won xam waaw may nuyu ñëpp té di ziar ñëpp di len wax né bismillah machallah ko néna la li moy émission diar diar machallah ndax néna la diar diar duñ fi tek ko xamanteni néna la tolo fenn fi machallah ba tay néna la kuñ fi indi rek xamal né def nga lo xamanteni manam kakaf tabarakallah dal ken munu ko wax ndax xamnaan suma jitalé wax ji tay du neex ndax tay ki ma fi tek tay bëgg na ngeen xam ay jaar jaaram ba taxna mam balla machallah ñi ngi amat mbekté ak banex lool di partager ak yow plateau bi machallah di la wax bienvenue ci bir jaar jaar machallah wa mam balla fu mu nekkon waaw man ma ngi fi ma ngi ci musique rek top musique rek pep fu music nek rek ma ngi fay jema dem pour taxawal fa li nga xamne ni mom lañu am muy sunu ciosan ak sunu ada bi nga xamne ni mom lañ am senegal pour représenter ko fa machallah mais mam balla ñu bëggona xam sey début carrière fan nga ko commencer waaw man nak fi gëna fess ci fi mo tambalé sama carrière gambie mom la tambalé won sama carrière yag na trop depuis ma ngi fa won depuis 1993 doon liggéey ak sama wajur bu goor ñu nekkon ci waru hoslu ba début presque 2000 ci la commencé ak dancehall masters ben groupe bi doon wax dancehall masters ñu gënon ko xam ci musique reggae ñu doon yëngu bir Gambie génné fa 3 albums jugé fa dogo wagné ko Sénégal mais fofu dal mom mo doon sama débuté ci côté musique Gambie fofu la débuté nek machallah mam balla gaay dan dig ñu né mam balla dafa ki quoi dafa parce que man dama jék dig ci bir gis ci internet bi ñu def ay photo yo xamné jël ay biteru sangra tek fi mam balla jël ben mbaju def affaire bo xamné affaire bu kémané la dal ba taxna sax internet yu bari reprendre nañ ko ñu bari di wérenté ñi na mam balla dafa dof ñi nan mam balla légui parce que tok nañ lu yag gisatuñu mam balla est ce que tay mën nga ñoo léral touti ci côté bobu nu fa démé won waaw alhamdullilah kané li nit ñi doon fokk yalla def na mo depo ak lolu liñ doon def nak art la rek parce que ñun ay artiste lañu yoon la ñu ñëwé ak image bu nek parce que dafa am lo xamné ni mom lañuy représenter dafa période bobu non la soxla won pour mel ci li nga xamné ni mom la bëggona représenter Sénégal wala aduna bi yépp muy musique bi nga xamné mom la doon def tuddé ko won wana bi et dafa am lu ko soké lo xamné ni mom mo waralon ma def son bobu parce que dama ñëwon fi Allemagne bon doon jouer ci ben spectacle bo xamné ni ben wa Nations Unies ñom ñoko organiser won
bima ba fi ñëwé nak ma jàngaté fa lu bari parce que lu mat 100 et quelques 200 et quelques pays ñom ñofa déjé ñëpp doon wax ci birum développement ñëpp doon wax ci seeni projet ñi nga xamné ni ñi ngi taxawu jafé jafé yi aduna bi lambo ñi di don protéger jigen ñi di protéger xalé yi ñi di protéger ñi ñak ak yépp donc yalla defoon ma ñëw bok ci ñi nga xamné ni mako ubbi ci musique bi ngay def bi may def parce que woyon na ben morceau bu tudon drop di gone mi sandi nganda yi en anglais donc nak lolu permettre ma ma war fa jouer nak bima fa génné pour wara dem ak autorité yi fa nekkon yépp ñi dem ci yoon bi ñi ngi romba ay homeless nit ñi tebbi ci mbedd bi tekkel na faalu wu len après nak affaire bi daldi may touché mané pourtant ci ma jugé ni ñi ngi fa doon taxawal ñepp seen di droit mais dégguma kenn ku leen taxawal seen droit man ci li nga xamné mom la am muy sama art di musique dina leen taxawal wané pour wané né kenn juddo wut ci rek nek ci mbedd mi kenn ku nek rek amna lutax nga fété ci mbedd mi té lu nit ñi wara mëna bayyi xel la ñenn ñi dañu def supposons accident sen njabot dé ci sen kanam gis gis bobu traumatiser len ba yaq sen aduna ñi dem di nani di def lu nek pour faté ko ba mujjé ci mbéd mi ñen ñi wor sen digënté ak soxna ñen ji ci sen biir famille ba ñu mujjé ci mbéd mi mais ay nit la ñoo xamné ni xam xam ñi nga ci ñom gis gis ñi nga ci ñom ak yeneen yi gis gis parce que bi ñuy tëdd di nelaw ñom ci mbéd mi lan fanan li xew ci guddi yépp gis nañ ko amana suñu togo nak ñom sax waxtaan ak ñom mën nañ ci jëlé ndariñ bu mëna tax tay aduna bi changer mais nit ñi di len daw parce que li tax ñi len di daw moy tox bobu ñi tox ak naan bobu ñi naan te pourtant keur borom doole bo dem fekk fa sangara su gënde champagne nga ne waji patron la de ke di tox cigara cigar nga ne waji patron la ci ke di tox cigarette nga ne cigarette ak bon nangul ko kele parce que dafa am bagnal ko ki parce que dafa ñak ma gis na li juste donc faaw ma def ben clip c'est à dire lolu mo lo motiver buñu déggé ci bir wax ji ba nga def tay image pour ñu waaw moy que ne nan leen mayat benen chance indi wat leen ci bir société bi pour ñu mëna jariñ société bi machallah lolu pour ma tourner clip bi nak faaw man ma juru ak ñom parce que man ma bëggo na nek acteur bi mu jaral ma ma dund lolu pour mëna xam lan la ni dund jéggaleen côtoyer leen pour def clip bi c'était juste ça pour joxe image bo xamné ni da fay mengo ak lima bëgg wax pour ñu déggul langue machallah kula déglu tay dina xamné danan kulu fadrin nga comme lima wax rek c'est-à-dire voilà mambala dal lepp ngi ci mom mais mambala tay bi nga togué gis tay photo bi internet yi reprendre ko tay gaay yi def ci ndax dégg tour mambala rek déjà lan ngay jëk wax mambala da fa yaru voilà mambala da fa yaru tay ñepp lool lañ xam ci yow wax deug neex yalla donc tay biñ toge ba gis lool nga xamne ak senegal ni mu mel tay nit day def lu tout ni jël ko tay internet yépp reprendre ko parce que néna bi internet amé ba tay dara na botul après yow no dundé voilà noko dundé ak say famille nimako dundé ak sama famille moy ñëk na len prévenir wax len la amna lu gaay bind na sen xel dal ci liguey rek la nekkon pour que ñu mëna tok muñ kenen ku len wo ku nek itam ñu mën ko expliquer ne ci liguey la nekkon mais pour man dama gis ne sama yene mom mo nara defaru parce que ku gis image bobu di nga ma laaj luy image bi ma dogo mëna wax sama yene kon dafa melni yalla daf ma fekk ci yene bi ma amone ak combat bi ma don def parce que tay lolo tax tay nga poser ma question ba ma mën fi leral ke nit ñi ci mbedd mi dañ leena wara bayyi xel parce que kenn bëggul sa doom mu jéfa kenn bëggul sa parent mu jéfa kenn bëggul sa frère mu jéfa xam nga donc kon nan leen bayyi xel ta xamne ci société bi lan bok donc nak image bobu bi mu génné dama ci jangat lu bari parce que dama ci jangat ban ciir la ma sénégalais jox ak fin may sentu deug la du ñak nak dina am ñoo xamne ñoom dañuy wax rek parce que loolu mën ta ñak ci aduna mais mambala fa la gisee loolu dañ ko ko wax wala mambala mo jekki de dugg ci internet bi fa num démé tan mako la ay nit xam na ma ñu bari xam nañ ma lu mu tuti tuti amna 10 personnes yu ma xam ci aduna bi ñoo xamne xam nañ ma donc biñu gisee information bobu dañ ma wo carrément nañu li lu mu doon partager ko donc man bi ma xolé ma xamne suma amul won importance ci askan bi
sama photo bobu nonou koko meunti envoyer yonu ken nekku ci mais li tax ñu duggal ko ci bir internet bi di ci wax c'est parce que dafa am fun ma tek bir Sénégal té da am fun may sentu ba même mambal li nga wax dama la ci fex doguma la yalla bu la yalla dog ndax ne nga bi nga gisé lolu xam nga né amna fu la doomu adamay tek waye suma jangate ci benen côté bi damay japp que né amna ñu nek ci benen sens inverse bi di wax lu ñaaw ndax tay biñu ñi gisé lolu tay ñepp dañ né comme gisatuñ la déggatuñ la rek ñu né mamba la dofa dof légui migi Europe day nan day def li parce que tellement que image bi ni mu def ak buzz bi ma amone Sénégal wa mais so lire commentaire yi nek ci souf 80% yépp wax ñu lolu ben pourcentage bu ndaw la rek donc lolu daf ma firndel ma xam fan la ma Sénégal tek donc pourcentage bu ndaw bobu duma ko meuna juger wa Sénégal pour juger len ci négativité bobu nga xamné ni mom la ñooñu doon jéma lancer pour mu ñew parce que tay ñooñu duñu samay non ñi nga xamné ni ñoo doon tok di wax lu négatif parce que ñooñu ñoy lancer image bi pour mu gëna négatif mais ñooñu ñoy lancer image bi pour xel ñepp nekkat ci mambal la ba ñu bari ño xamné gëj na leena digg wonan ma ci bis bobu pour némé ku mba jamm la ba sax amna benn chaîne télé bo xamné dafa won day déplacer wu ñu Europe pour jël sama délo ma Sénégal parce que mérité wu ma bobu vie am donc ça veut dire que né amna cieur bo xamné Sénégal jox nañ mako té pourtant cieur bobu ma dem yek né jox nañ mako motax ma bayi wat lepp ñibi wat Sénégal né damay dem tok pour sama réew parce que deug deug amna fon ma tek machallah mais est-ce que affaire bobu tam bima amé mam est-ce que jot na contact yeen site internet yi waxtan ak ñom non jaruko won parce que clip bi nga doon genn clip bi dina atté clip bi su génné rek après nit ñi dinañ ko sétal ñi doon wax dina nopi parce que ci liguey la nekkon donc liguey bi ñu nek mënu ñu bañ nit ñi di wax parce que nit ñi suñu waxu rek ça veut dire que ne baxul doxul way wala art ak critique mom faaw mu dem te itam su bis bu ñu fogué ne dinañ satisfaire aduna bi yépp ñu ngi nax suñu bop deug la lolu mom mën ta nek lolu mom mënu ta nek faaw ñu nangu critique yoyu machallah lolu amna solo lolu il faut ñu nangu critique yi mais mam balla fu la projet yi tollu ndax ñun ñu ko dig machallah mam balla ku ko xam ku nek rek xamne batam ben la machallah sama ciatu gemmiñ mam balla lan ngay xaar est ce que tamit voilà amul lu dess ci sa côté parce que yaaka nañ ne mam balla waron na meuna dépasser fi aussi parce que tay yow art bi buñ ne lamb la tay nénal yow roi nga ci wax deug neex yalla parce que xam nga art meun nga ko te machallah sa voix ben la mam balla lan moko tek fi nga xam fi mu nek ni ba tay tay ku nek ak li ngay wut ci art dafa am solo pour nit ñi xam ko ñepp bokku ñu ben rêve deug la bénéfice da fay ñew waye bénéfice du lo xamné ni nit ki mom moy tax nga dugg ci biir liggéey bi dafa am li tax nit ki engagé pour nek artiste kenn ku nek dafa wara xam lool amna ño xamné showbiz rek lañ duggal ci showbiz moy gisunu lenn lu dut réussiru am xaliss gisunu lenn lu dut réussiru tok jouer ci ben salle mu fess amana neexna prop man fan la def sama réussite moy kané bëggon na nek musicien bi nek nako premièrement réussir na lu ñew bénéfice la fessel stade bi nak nit ñi ñew dugg fa fecc genn dem defar fukki nit ñu dem ligéeyal Sénégal momu ko gënal mam balla xana dafa am ku muy gar walé gaay yeen tamit non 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 jamais de la vie lu may dox di gar wal awma kenn parce que awma ben ennemi ci biir musique bu Sénégal ko xamna xamna ko ne ki diw sama ennemi la mais en fait ki may gar walé moy concept sénégalais bi li ñu fokk ne moy réussir té loolu réussir yow lan nga japp ne moy réussir mam réussir moy servir ce rew c'est-à-dire moy tay nga fekk ben xalé bo xamné sénégalais la nga changer mentalité bi muy doxé défar ko bo mu meuna jarign rew mi lolu moy réussir OK parce que musique yété moko taxa jog ak jangalé musique art moko taxa jog ak protéger musique bégal moko taxa jog donc du bégal cassé donc nak défar fukki nit ñu ligéeyal Sénégal ba Sénégal jarignoko moma gënal jarigno jooni nitu biir Sénégal ño xamné man lañu jarign man mënuma leena jarign parce que engagement la engagement bi ma taxa jog moy le Sénégal suné le Sénégal sénégalais yi la tay suñu bëggé réussir ñun ñoy tok di récupérer wéccet bu sew bi nekk ci poosu xoslu mani ñun ñi yok mais ñun nan lañu wara def ba ñom ñu yok est ce que ñu koy xalaat dëgg la parce que joxuñu len ben pexé suñu jaar jaar deug sax duñ len ko bëgg wax deug la
di len neubatu parce que dañuy bëgg incarner rek ay star lañu deug la te ku nekk amna fo jaar ci nga jaar ba nekk star togal waxtane ko ak askan bi ñu jaar fa ëlëk ñu nekk ay star suñ doon fay 2000 francs di dugg sa soirée suñu ñëwaat légui VIP lañuy yek fay 50000 mu gën la yok mais mambal la yow comme yow ma sha Allah sang wax nañ ko ci suñu ndort ci ndortel wax que tay nationalité européen nga yoré mambal la def na Sénégal té def na Europe tamit yakarna yeen dëkk yi mambal nan la gissé musique Europe ak musique Sénégal bon différence bu ngand mom mo am parce que fi du da ngay xé rek nek li nga bëgg nek dang koy jang dang koy jang da ngay am jaar jaar pour nek ki nga bëgg nek certes que lool it amna Sénégal nit jang na jaar na ci jaar jaar pour nek ki mu bëgg nek mais nit ñëw na rek nek dara té janguko amul ben jaar jaar donc nak da ngay gis né lu ci ëpp bari moy kané da ngay ñëw tak légui mais tak bi du mëna continuer parce que jaar jaar bi nga warona jaar jaarulo fa xam nga donc benen bi ci top moy kané musique Sénégal ñëpp gis jafé jafé ci nek mënuñu ko exploiter fenn mënuñu ko exploiter fenn tay biir Sénégal bobu nga xamné lañu nek sax mënutun fa jaay musique deug la mais lan nga yakane tay mo def lolou mambal la parce que Sénégal tamit amna ay talent pas bon amna ay talent kenn waxatuko mais du talent bi kasse du talent bi kasse talent bi tay man mambal la meuna nek talent en tant que waykat mais du way kasse dafa am musique ci gannaaw way c'est à dire ça veut dire que amna claviste amna no percussionniste amna no batteur amna no nangam ak nangam ñoñu ñepp faaw talent bi tax ñi wax mu nek fa moy que musique dafa am musique dafa am ay normes bu ñëk li doon composer musique ak tay Sénégal li composer musique bokul bu ñëk li doon jitt ci musique supposons guitariste claviste ak bassiste ñoo ñu nekkon ay compositeur ñoo doon tok di créer musique créer défar fond bi défar base bi yépp après wo le reste mu indi groove bi tay ji so xolé li doon indi groove bobu mom lañ jël tek ko ci kanam mu nek ambiance kessé ñi doon composer top leen tian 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 de da xolé tay musique Sénégal lepp percu la percussionniste yi ñom ñoo dominer ñom ñoo nek ci kanam ñepp fekk ci leen donc ambiance kessé la ñi am mais mënu ñu am musique bu ñu mëna gënné exposer ñu ci aduna bi parce que li dox ci aduna bi bokul ak lolu benen problème lutax tay ñu mëna utiliser musique nigérien bi té nigérien bi mën ta comprendre mu suñu musique lool la bëggon nga lutax malien bi mën ta comprendre jamais suñu musique deug la kenen mënu ko comprendre lutax sénégalais suñu ñëwé di jouer Europe sénégalais ak gambien yi kessé ñoo leen di sétane ci benen xéet du leen sétane ci ça veut dire que né li ñi def ligéyunu ko téguñu ko ci normalité musique dañ ko tégg rek ci ñun li ñu xam biir Sénégal mais est-ce que mambal jotul fim nekkon yeen ngeen tok yeen artiste sen biir ngeen waxtaan xol lan moy sen problème ngeen trouver solution parce que tay wax nga ko légui ci biir wax ji que tay musique nigérien bi dañuy gëna déglu musique guinéen bi lañuy gëna déglu tay ici fi en Europe mais lan moy problème bi moy li mala wax rek moy que né dañu am culture Sénégal li nga xamné sunu aada la ñun sunu aada moy musique bobu nga xamné ni jamono yu bour mom la doon tok diko wayal bour pour taggu ko pour bégal ko pour mëna joté ci mom loolu Sénégal rek ko xam parce que ci lan juddou yaro ci mag ci am bobu dég mais so génné Sénégal dem ci benen réew wala nga bëgg dem fenen ci yenen ni réew faaw nga gëstu sen musique kon sama doom nday pap Samori Seck ni mu def ci côté percu ñi koy nuy de passage pap Samori Seck machallah comme ni mu def ci percu soko déggé Europe muy tok du jouer ñeppay xamné limuy jouer du ngëwel dëkk la mais man balla fu mu jàngé musique man jàng bi ma jàng musique xam nga déglu dafa am solo ak gëstu nak nit ñi dañoo fogg na ci école rek ngay dem tok pour gëstu certes que ne loolu gëstu la mais amna fo xamne école fofu lay yem ak yow yeneen li ci dess moy que ne ci sa communication ci sa setlu nit day am rêve day am bëgg nit da ngay am fo xamne ni fofu ngay bëgg ag ci aduna fofu ngay bëgg ag nak faaw nga xol ñi nekk ci loolu fuñu jaar pour nga jema jaar fofu nonu def na ay échange ci côté communication def na échange ci déglu leneen lu bokul ak musique bi ma juggé tay da ngay gis ben musicien sénégalais bo xamne li am Sénégal kasse lay déglu parce que fofu rek la rêve am yam deug la
mais nak yow Mambal dafa melni gaay da nga leena ëpp xel parce que man Mambal dama koy gis day def jazz Mambal day def reggae mais Mambal non Mambal nak gaay Mambal non reggae la commencé man reggae la jëk commencé def comme musique avant may ñëw ci Mbalax Mbalax bima ñëwé Sénégal ñomako imposé parce que bima ñëwé sama premier album bima def variété la donc amna Mbalax amna reggae amna R&B amna yoyu non yépp mais bima ñëwé Sénégal gis né Mbalax bi lañu gëna def sama deuxième album bima def ko Mbalax à 100% mais nekul won lo xamné ni mom moy sama direction ci côté musique mais musique la bo xamné war nañ ko mëna défar ba diko utiliser parce que so nekké ci réew tamit faaw nga jëma samp ci réew mi liñu bëgg mais téréw la nga am ay yeneen gis ci li aduna bi bëgg parce que aduna bi mo gëna yaatu machallah amna solo lol mais Mambala pourquoi nga ñew rek Europe basé wu fi mais est-ce que tam n'est pas instant yi jarul tamit nga déllu Sénégal comme ça tok dal jëma ki touti yoon la tukki yoon la tay docteur yi gëna mag biir Sénégal dañu tukki jangé déllu ci wat ak seeni diplôme ñew di fajé nenen jangale kat professeur yu gëna mag biir Sénégal tukki nañu dem jangi ci gisé nenen ñew changer nenen ba ci nguur gi donc képp ko xamné ni da nga fi paré pour nek baatu askan bi day yoon nga tukki am expérience essence gisé nenen ñew tok ak waxtaan ak sa askan pour ñomit seeni gis ci soppé ku ñu mënta tukki xamné kon aduna bi fi la tollu nekaté ni lay doxé jafé jafé yi nga dundundu té xamulo won né jafé jafé la so ñëwé tukki dina la may expérience que ne anekaté kon ñun li yéne kon suñu jafé jafé so ñëwé tok ak ñom né len li kat jafé jafé la li moy pexé pexé bobu nak du lo xamné ni da ngay tok ñu wax lako da ngay dem dund ko dëkk la machallah pexé bobu du luñ lay wax da ngay dem nga dund ko batay rek mbokk internet yi nga xamanteni jakkallo ñun ci biir Emigré TV di len wax tay émission jaar jaar han tay gan gu bes tak gan gu mag la len indi la modi Mambal Diouf machallah wa Mambal dañ lay laaj fu projet yi tollu wa instant bi ma ngi ci ñaari projet ñett projet sax lay mëna wax muy projet Mbalax bi nga xamné tamal nako Sénégal commencé won nako ci mois de janvier passé génné na single bu tudd aduna génné wat sama tanef après ñëwon Allemagne pour waral jouer ci yenn festival par corona bi téñu mu permettre man ak mo mëna finir sama album bu international bi mu doon liggéey di afrobeat ak reggae bi nga xamné ni ci la ñëkona nek avant may dem Sénégal mais aussi di liggéey ci projet albumu Pape Samorisek bi nga xamné ni joxna ma ci cër bu mag bi nga xamné ni mom la ni liggéey mu nek world music nek musique jazz africain bi nga xamné ni ñu ngi ci liggéey donc projet yi wax dëgg fa yalla mi ngi sori mais faaw rek ñu toggu ko ba mu mengo ak ni nga xamne ni mom lañ ko doon rêvé pour ñu mëna gëné nga wara gaaw nak parce que yow mom han yow bob ba tay gaay di la xaar machallah mais dafa melni dal moy lool dal Mambal xam nga en fait yombul ko ni nit ñi foggé na dafa yomb musique dafa soxla ay moyen dafa soxla ay moyen parce que lo ci def lu nek rek xaaliss la lo ci def lu nek ay voyager la parce que su fekke ne ñepp ñi ngay defandol nek ñu ci ben place da ngay déplacer wu di dem di len fekk ñi ba paré aussi temps la parce que Europe dafa am nu muy doxé da nga am famille sa famille daf lay soxla dafa am ay charge yo xamné ñi ngi sa kaw faaw charge yo nga koy jéma taxaw faaw nga liggéey wu ti wéccé pour mëna fat trou yoy pour mëna am ben liberté bu ndaw bo mëna jox musique mais aussi dafa laaj aussi li ngay jox nit ñi est ce que ñorna parce que do bëgg Sénégal li nga mujjé génné nek ci level bi nga ñëw génné lu ko gëna soufé minimum déwol ba am même level bi ba nga am lu ko ëpp moy suñu rêve donc kon faaw ñu liggéey ko liggéey bu ñor bo xamné ni su génné Sénégal dinañ ci yek seen bop ñun yépp suñu bop machallah vacances yi ñëw na Mambal machallah nak bo vacances yi mom néna la képp sama classe gi nga xamné biñ juddoo yagul tay vacances gi moy lolu machallah Mambal ñu ngi lay laaj instant ci ban label nga nek bon instant bi free label man sama bop may liggéeyal sama bop may liggéeyal sama bop donc lepp lo xamné ni ma ngi koy def rek damay jéma fexé mu nek man sama bop parce que lutax ma choisir man moy que né art dafa xawa doy war art ni nga ko yigé nga ko wara défé donc so ci liggéey rek faaw nga liggéey ci ak ko xamné dafa la gëm sa yégg
pour nga mën ko inviter ci li ngay def pour nga guéné ko parce que tay ñu bari dé ni tok nan diiw mëna way diiw mënut way ñepp mëna way kenn ku nekk dafa donné ni mu ko yégué rek nonu la ko guéné té loolu mom moy art bi soko changer ba mu guéné ko nenen rek nekatut art mais mam balla xana gisul ay producteur ku toll même mam balla ak mam balla ni mu mel ci aduna bi tax tay doone mam balla guéné ci art ouais mais est-ce que tay Sénégal ay producteur am nañ fa ah tax nga wax loolu yow amul producteur mam balla tax nga ne Sénégal Sénégal amul producteur xam nga dañuy utiliser lo xamné ni sax xamuñu ko tay un vrai producteur da ngay am carton artiste bi nga xamné mom nga yakar nga mën ko gérer ba du am benn souci pour mëna concentrer wu ci album bobu non wala li nga nam ci mom wala lu Sénégal li nga bëgg Sénégal xam ko ci mom ñu gis ko ci mom gérer ko financièrement dang ko wara taxaw parce que tay ji so ñëwé ci né benn mamba la mu doon xey chaque jour de déwo pour am benn 5000 bu mu dem joxé ji dépenses mais su amut 5000 bobu bopam du dal so ko indé diko waylo fu mu meunti tok mu ngi xalat nan est ce que li dina ko meuna def temps bu mu warono tok pour répéter day déwo ji pour wuti ji 5000 bobu war nga meuna ñew tok dal na ok xam artiste bi xam lan moy situation bi yëkëti benn budget tek fa ne ko fi ak at bëggatuma li nekk sa souci dama bëgg nga teju récupérer noppaliko ñu liggéey ci projet album bi ngeen liggéey ci projet album bobu nga retourner nak image artiste bi machallah jaay ko ci loolu la label di def loolu le producteur di def mais après li am Sénégal commerce la rek moy que na ah mën nga li amulo moyen ni amna moyen ni kay ñu duggal nangam après nga jël nangam ma jël nang ah deg nañ ci ay wéyu bay ñu né loolu mo la bolé wona wa prince abdé non ku nekk ak li la bolé ñu bari tok nañ di jambat man musuma tok ci télé wala ci radio tok na li la jott mais yow bokon nga prince ar man ma ngi won ak watawat bouba ndour la doon ligéyandol ouais bouba ndour dafa amone labelu bopam bokul ak wa prince ar tamit ñom sen wa watawat ak prince ar ñoon ñepp dañu amone sen bouba ndour mo doon watawat prince ar ñom prince ar lañu won xam nga ñom tamit sen yefi bop la nekkon lolu yalla def na du won sama jafé ak bouba ndour mak bouba ndour amuñu won ben jafé wax deug fa yalla bu nit mëna ñew taxaw wala bu moma ay neñ bouba dafa bëgg lu yomb dé comme nan ah ni day exploiter artiste yi bon exploiter wa ko nek non du question do non xam nga man tay lu dudu ndjay dem signer ak bouba ndour fekke wumako xawmako le musek ak mom dudu ndjay je veux dire que ne benen way kat bi tok ne dan ko exploiter non benen non du question wu ñeme xam nga wax li ci ëpp solo moy nga wax ba jéxal nit ñi jangé ci te kenn du mer parce que fofu la Sénégal wara tollu moy ñu waxtaan da nga wara yéene ki jangal ko ba su amé défaut yek né man ki limuy wax sama défaut la mais tuduloko joxoñuloko ci kima am sañu wax moy man ak bouba ndour ci lima am sañu wax ci suñu digënté ak mom ak ay artiste moy man ak mom limu signé kenen sama yonne wu ci mais lima xam ba xam moy kané yoreluma xaaliss lañu signé wol ci kay ci walu xaliss ak yoy joxnamako su ci amé 1 milliard 100 sam la parce que mom mo ñëmé wona jël ay millions duggal ko ci té xamul won ndax dina ko féké su perto nit mom moy perte donc su ci réussiré mérite la parce que mom do nga tax won né mamba la bëgg na ko woné té def nako donc suñu amé mais sama buñ comprendre da bouba ndou sa xarit sama grand la bo xamné ni tay non xam nga xarit benen page la xarit benen page la papa morisek ñëmé na né sama xarit la mais bouba ndour ñun ñaar dañ doon liggéey collègue liggéey to leen non sama contrat jeexna yagna leg lutax renouveler la sa contrat si pourtant bëggon nañu non du bouba du ci bouba man ma sik non waxal non da me lacc da nga bëgg xam bay ma wax la lo xamna ni mom la man ma sik parce que lutax mané man ma sik moy que né signé nañu contrat bi jeexna bëgg nañu renouveler ko mais bobu man sama xel ci lenen la nékkon du won renouveler donc man ma accepté wul pour renouveler lolu sinon vraiment lolu mo don li nga xamné ni lolu mo don intention pour ñu ligéyat encore wax deug fa ya mais mam balla kon est-ce que lolu wara sa yott bi bobu tay ndax mam balla
Mambal na goro na muna dépasser fi nak vraiment dépasser na fi ngeen fogg na fofu la yem mais yeen artiste bo moy sen problème artiste bo waxe no damay xaar damay ni damay nangam yeen moy mais légui yeen lan kan nga bëggoon man ma nek ko mais Mambal la wa mais mom la nek non non dess nga don Mambal na tour bi rek machallah non koko la nek ki ngeen bëggoon ma nek ko mom la nek parce que xam nga pour man li len fi indi tay ñu tok nga ne ma Mambal yow lay défar émission bi ni c'est parce que ki ma nek motax deug la suma ko nekul won du ngeen ko def machallah donc ça veut dire que nako nek nako lolu moy réussir d'ailleurs légui lenen li ci nek moy kané sun may dégg pendant 10 ans itam nan pexé ba sun ma déggé rek ñu mën ko jëriño bu upp solo di ma dégg chaque jour que jëfé té kenn duko mëna jëriño machallah na solo trop mais Mambal la dañu dégg ci gaay di wax que né Mambal la gaay dañ koy xéx ndax mën wayam ak batam no jangaté wax jojo sen bop la ni xéxal rek ku def lolu su féké né lu am la parce que tay man Mambal mënuma fexé ba nek Wali Seck luma ko xéx Wali Seck mën ta fexé ba nek Mambal ku bëgg dégg Mambal kessa ngay dégg ku bëgg dégg Mambal dégglu Youssou Ndour do fa dégg Mambal Youssou Ndour rek ngay dégg kon suma togué né ma ngi concurrencer ak ñom moy kané ma ngi nax sama bop ku ci tok ci ñom né mu ngi concurrencer ak man mu ngi nax bop mo waral na gaay dem jëkëntu la dégg na ñu yobul ci sëriñ yaq la kan ñom ah gaay dañ la yaq dé mo waral instant yi nga nek ci yoon bi yott bop batay mais yotuma ma ngi dox da nga wara wax nak Mambal la xam nga yow ya ngi nek fi di défar mais gaay défaruñu buñu nek jakkalo caméra bi lenen lañuy wax non xam nga tay ki yaq moy tay ji ma yegne ni ma melone dama mel nu ko yees fofu la yegne yaxuna mais wax deug fa yalla meluma ni yees ni ma melone meluma ni yees lolou kon donc munuma gem ne dama yaq wax deug fa yalla yaquma lenen li ci dess nak da am lo xamne ni yalla mom mu koy tuddu da nga mëna way nak ma sha Allah xamna ne gaay lolou lañu bañ da wax nañ ko ne da nga len di déranger wa mais batay ma ngi mëna way batay ma ngi mëna way te batay itam ma ngi way ba tay ma ngi jouer lima nek europe yep ci musique la nek xagn na senegal da no xamut ci lan la nek mais ba tay ci musique la nek ci musique ngeen ma fekk ci fi ma nek ni ci studio la bo xamna ni ay senegalais yu bari mosu ñu tek sen tank ci studio bu mel ni tay nit ñi xam nañu len wa Mambal lan mo tax kon bo ba tay mëno dem grand théâtre mais lumay wuti ci grand théâtre ku nek ak sa rêve ci musique bëgg na bis ñew ma taxaw grand théâtre am sama 10 nit tok parce que mérité wona nu jouer ci salle bu mel nonu ñu jouer leen musique bu mel nonu qualité bu mel nonu mais tay ce genre gi suma ñewon grand théâtre 10 nek fa rek li ñuy def moy tacc ne lay lay la Mambal na mu échouer fekk du échouer parce que xam nga lutax Sénégal ñu gëm lo nit ñi ne artiste bu wara jouer bir grand théâtre fi nga wara tollu doole bi nga wara am nangam nga tollu pour def ko te pourtant art rek mo tax juk grand théâtre même ku am 5 personnes am nga droit indi le bir grand théâtre parce que salle bi rafet na musique bi bax na ñep nga wana fa ce art 5 personnes yoy gis selon yow Mambal selon yow ban artiste mo wara dem grand théâtre kep ko xamne yaangi way luy jariñ Sénégal war nga dem grand théâtre même su amul kon da am ñuy way ci côté bi lo xam jariñul gaay dara dal mais bari na Sénégal lolu buñ ko neubante am na ñoo xamne non mais lutax may tuddu émission bi neex non du ket lolu togn la juguma pour togn dama jog pour yété am tay su fekke ne amulo ben public te nga am jariñ li ngay wax am jariñ yoon la won tay nga tok grand théâtre yow seul ak ay cameraman ñu def ko live nga jouer acoustique ñu génné ko wané ko nit ñi jarño wax bi public bi conté wul public bi lay ñëwul conté wul lolu mom mo taxa juk salle yu mel nonu parce que ay salle la yo xamné pour ñu exposer suñu art la nit ñi am sañ sañ ci ñu mën ko gis mais Sénégal ñoy ñi xamné ni en fait ki nit ñi top rek mom la ni top aha da nga am koy waxal ni ki mën nit ñi mën ah da nga am koy yeen sénégalais yi lay waxal yi Mambal la mi nak dafa am fi li non yeen lay non yeen sénégal c'est vrai kené tay ji ki jariñ sénégal kèn duko wone ba kérok muy génn ad yo de suba di nga gis sa bop ci site internet ah mais ragalumako parce que limay wax deug la ku bëgg deug and ci ku bañ deug nak ma xamné ya bañ deug rek mais limay wax mom Mambal la day assumer donc Mambal la bëggon nañu xam yeen rapport nga am ak yenen artiste yi
jamm ak salam ju bari wax deug fa yalla parce que li nek Sénégal muy musique bi moy sunu doole teyit ben drapeau la bo xamne dañ ko wara yëkëti pour fessel Sénégal té ngalaw day dafa bari ben nit rek mënuko donc ñom pour man ay yenen ciir lañ sama yenenu sidit lañ yo xamne ni ñoy sama force pour que ñu mëna woné Sénégal fep ci aduna bi donc dama leen di encourager bu baaxa baaxa ba di leen féliciter parce que gis na fa lu bari bari lo xamne ni tay ji musique mi ngi koy def bir Sénégal di leen wax ne nañu gëm suñu bop té ñu gëna liggéey té ñu benn nek benn surtout ba taxna damay ci jaarale occasion la ci man pour wax né amna ben association bu tuddu Asmit bo xamné ni ñu ko créé yagul dara musicien yépp ñi ngi ci ñëw di déjé pour que ñu mëna gis suñu bop ci musique bi pa Sénégal la nek oui pour ñu gis suñu bop encore ci musique bi pour que aussi ñu mëna jari ñu mëna protéger musique bi ba délo musique cër bi nga xamné ni mom la mérité woon. OK ma sha Allah amna solo lol mam bala ñu gis na la fi ay tang nga def duo ak Viviane mam bala lu muy xaar pour def duo ak yenen artiste moy li mala wax sank rek mam bala yow da nga sik nak trop lolo tax ba nek mam bala parce que dama sik wow en fait xam nga musique yeg yeg la yeg yeg la tay bima ñëwé Sénégal dem ci radio yi yépp ñëpp loolu lañ wax né ma lan ngay xaar pour def ak duo ak Wali Sek wala nga def ak duo tudd ay yeneen artiste yu mag mané len musique mom moy laaj loolu lég lég da ngay tëgg ben musique rek daat né son bi ki ma soxla deug deug wala ki ci mën dara deug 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 Wali Sek lay doon na dem séti ci ko mais ñëwuma rek comme que né Wali Sek amna doolé na dem wëru ci mom pour mu may ma doolé su musique bi laajé né Ousmane Keïta lay dem jëli ji mom rek mom mo mérité wu pour ma def ak mom morceau bobu nonu pour que mu génd parce que lima ci soxla ak lima ci yegg deug mom rek mom mo koy mëna def sama musique su yégué ma def featuring ak benen artiste rek ci koku lay jubali direct soxla wul mu siw wala mu baña siw amna solo lo néna la émi gëna ci bi lay xewé de parce que ben exemple lay joxé bi may def morceau ndey gey bi def ko ak Seka Bouba Nour ñaari proposition la ma joxone nama papa Ndiaye Chopet mi ngi ni ak Seka kan nga fokk ne ci ñom ñaar war nga mëna def ak ñom te bobu papa Ndiaye Chopet nga nek ci digg doolem manako papa Ndiaye Chopet limi way nice mais ay waxam dafa bari tax bokul ñu ñun ñaar ni ñi bindé Seka la gëna njurool ni ñi bindé donc je pense que morceau bi Seka la ci duggal bi mu ñëw yalla def ci barké machallah donc da ngay gis ne musique bi moy laaj kan nga soxla du yow yaay tok ne sama rêve moy na def ak Youssou Ndour morceau wala sama rêve moy nangam non da ngay yegg ne sama morceau bi diw rek mom mo ci wara nek diw bobu rek mom ngay dem jëli ci wa mam bala question bi dama la koy laaj ngir yalla gaay ñom ñomako yoni mam bala tay Sénégal ba mu daj ci artiste yi tay yow bo doon jox ki fi daqa way kan ngay jox ne mom la ki way deug kan mo ci way deug nga yekk ni ki tay yow yaa ci santé sa bop en tant que mam bala ci way katu bir Sénégal yi waaw waaw mënuma lim ben nit kassé mënuma lim ben nit kassé Souleymane Faye nit la ko xamné ni jangal na ma lu bari Omar Penn jangal na ma lu bari kon xalé dal ñoo la saxu cion sek jangal na ma lu bari xalé dal ñoo la saxu wa non du question wu xalé yi saxu ñuma mais jangeewuma en tant que musicien ñi ngi def lu neex sénégalais ñi ngi def lo xamné ni man sama bop mën na ko dégg pour fecc ci ak yoy mais pour jangat lo xamné ni dama nan ma ngi jangaté ci ñom ci côté way bi lima doon def rek la ni def donc mënuma ci jëlé xam xam bo xamné ni ci benen patch la koy jëlé moy nuñu organiser wo nan lañu def pour gëna si warna mëna jàngé ci ñom côté technique ak yoy mais suñu ñëwé ci côté way mag ñi ñoma ci ñom la jëlé inspiration mag ñi ci ñom la jàngé parce que ñom la doon déglu bi may xalé tok di topando seen yi way ba loolu ñëw ci man mais xalé yi fi nek nak ñun dañoo bokkodo bobu période nga xamné kenn si wut donc jàngé wuma ci ñom lenn kena légui nak dinañ dem ba gis na ci seen yi développement
ak technique bi ñuy utiliser pour liguey donc lolu warna ci mëna gëstu pour que ma gëna mëna am audience au Sénégal bi gëna mëna communiquer ak ñom comme que message la bëgg lancer xam nga mais mak ñoñu ño nekkon ño xamné ñom Papa Tion Seck xam nga ñoñu jangal nañ ma lu bari bari parce que seen bind sauvé na ma lu bari bari ci pax yi nga xamna noron nañ ci peutex du ma sha Allah amna solo lol mam bal nak émission bi day waja jeex dama bëggon nga sandi ci cadeau li nga xamanteni mom la lay bëgg laaj ni ndax mam bal tan yi Sénégal ciow bi bari na torop ci walum covid ci walum xaliss bi nga xamanteni gaay ñi ngi ko seddo ci ministre bi nenañ dafa jox ñi joxulen voilà mam bal est-ce que jonne na ci walam wala bon man sukkandikuma won ci xaliss bobu parce que yalla defaral nañu soutoura du do am xaliss que ñi ngi dund biir europe aussi te fi ñuy dund amon na ben aide bo xamne jugé na ci gouvernement bi ñew ci ñun donc pour man ñi nek sénégal ñoma gënon na mérité wu xaliss bobu donte kan musicien sénégalais la mais nak dafa su ñun ñëpp ñu gisee natt bi nga xamne mom lañu yalla tek yermande warna mëna ñëk daw ci suñu biir ñun entre musiciens que ma yéene leen xaaliss bobu ba kenn ku nekk mën cee jot ka may tok di ko xëccu ak ñom suma ko défé rek nekk ku greedy moy ko xamne ni dama bado la da melna amna nak ño xam tane nga leen dé parce que fini affaire dafa melni genre commerce ndax fecc kat yaangi yu théâtre kat yaangi yu keneen nga yuxu mais est-ce que yakarone sédélé bi jaar na yon est ce que jaar na yon sono yow sedele bi ba tay parce que deguma ben information kune li la am kene le la am mais li nga xamne ni moy man li nga xamne mom la xalaté ne lu wara meuna nek la moy kené xaliss bi nga xamne pour way kat yi lan nañu yémalé ñëpp te xamne du xaliss bo xamne tay suñu joxé ki lu ëpp wala kele dina défar sa aduna mënuta défar kenn aduna mënut léna sax génné ci situation bi ñu nek donc bu ñu ci réro ngir xaliss bobu machallah non ko djel rek ñu sédélé ko mu djex covid bi day passé kenn ku nek nekkat ci li nga nek té ëlëk ci biir faaw ñu soralé na kersa dafa doy war man bal la la covid bi jangal limma jangal dafa bari limma jangal moy kané nañu xamné su yalla bëggona depp aduna wi ni rek la koy défé tukil ko bénn yoon vum mu djex tak donc luñ fi deful won rek ci li ñuy jariñ ëlëk day nek lu trop tard parce que du taggu kenn su koy def ben ñaarel bi mu jangalat ma benen facette jangalat na ma ci ne nekete li doon wut yep mi ngi ci sunu biir li ñuy xey di daw yep parce que Sénégal bi ma xolé gis ni ñu bolo way ci xex bi jangoro amu tariixa tariixa amu tu fa won doole ci sans yi un gouvernement amatu fo won doole xet amatu fo won doole ñepp nu doon gis rek moy nan la nu mëna def ñun Sénégal bu ñu muccu ensemble sen xaaliss ñu yëkëti ko tek ko ñu dencion sen xaaliss gënné tek ñu dimbalent ci ay dund ak yoy loolu moy li diiné diklé loolu moy li nga xamné non la nu soxla aduna bi mais waxuma fofu rek mais aduna bi America Europe Afrique ñepp ñuy communiquer ci nan lan wara mëna def pour xex bobu jangoro loolu benen jangat la benen bi ëppone importance ci man moy awmu won temps pour tok ak sama njabot mais bi mu amé tok na pour gëna xolaat samay doom tok na pour gën leena jangat pour gëna xam ci ñom parce que dawuma yendo ak ñom ci école rek lañ doon yenn manit ma ngi sama tank rek di voyager dafa metti wu mënuma wona accepter bruwi xalé lu bari parce que musicien la damay bëgg noppaluko damay bëgg nek sama studio di liggéey machallah première semaine bi metti won na ak man chaque jour ma ñew saliw amadou yemal mais dem na wëp ci sama studio bam yag may ñew di bëré ak ñom di dakanté ak ñom ci souf pour mëna dund sen monde machallah di jalé walé mbokk ñepp ñi nga xamanteni machallah yalla jël na leen ci waaw di len massaw bu baax wax ke di len wax ne ken yalla mom bu soxla ñeppay ñak te febar bi yalla na fi yam dal yalla na fi yam parce que nekko na febar bo xamanteni wañi la lu bari ci doomu adamay donte na yok nañu jangal nañu lu bari waye di massaw ñoñ nga xamanteni rek neena la seeni mbokk jaare nañ ci rek dal di faatu wa legi mam balla dañuy tej nak wa legi wax ñu album non ñi ngi ci liguey su maté rek dinañ wax ñepp ne matna ñi ngi ci liguey suñu sañon day doon arène parce que loolu mo doon sama comme liñu li pap samori doon wax que ne ñun ñepp projeté nañu woon ren ji la ko warona génné mais bi corona bi ñëwé itam
moy dañu taxaw ci lu bari parce que ay voyager la lajoune pour mëna def musique comme mais actuellement il faut baser wu yow yaangi Sénégal nga baser wala yaangi Sénégal ñibina depuis daw la ñibi ci magal gi la jaré won dem baser yu wat Sénégal donc bi may ñew fi juste ay festival ma indi won par ñu tej frontière yi mëna na continuer sama projet actuellement ni projet rek lay xaar mu mat pour ma déllu wat Sénégal parce que fala baser wu actuellement amna solo projet lay xaar rek pour daari déllu Sénégal machallah mambala amna solo lo ñi lay remercier ndax néna sonal na def né grié ala machallah xanga da balay jaxasse sénégalais ndax ñepp dañ nan mambala dafa yaru xawma nak ndax mambala devant les caméras day timide wala voilà moy lolu motax bëgg la grié non mais est-ce que mambala ni la mel dafa yaru wala non am nga nit té dégg na aussi xaritu xalé jigéni la non nit da ngay mel nit mambala dégg na xaritu xalé jigéni la bu baax seen xarit la bu baaxa baax xam nga nit da ngay mel nit so nekké artiste amulo limite so nekké artiste amna lo xamné ni momatuloko nit ñi ñoko mom suñu bëggé gis face bobu ci yow jox leen ko suñu bëggé gis leneen jox leen ko suñu bëggé rétane acca créel ñu ré parce que lu nekk lañu yalla dénk machallah donc mais su dëgg jotté nañu waxanté dëgg su sérieux jotté nañu sérieux pour que nit ñi xamné ay nit kessé lañu comme ñëpp aussi ay nit rek lañu comme ñëpp lépp mi ngi ci ñun mais nak liñi représenter Sénégal faaw ñu jëmmal ko muy art bi parce que ci la sunu aduna nek ci la sunu alakhirah nek donc faaw aussi sun ci jotté pour war ci liggéey rek moy nan ko jox li nga xamné ni mom la yello su féké né ñi ngi sentu pour mu jox ñu li nga xamné mom lañ yello machallah dégg ngeen lo ñoko déggno mambal lan ngay wax ci Immigré TV lu am solo la parce que vraiment ñi ngi fekk artiste seni biir keur fekk ci len ci liguey bi nga xamne ci len ni yëngu pour gën ko fessel su dul won ak yeen tay jotay bi lu jafé lay don te jotay bu may nam la Sénégal diko gis muy fekke fiñuy nekk di liguey bari na sama wa keur ñu bari sax xamu ñu nan lay def ba créer musique dañuy tok rek ñew dégg comme ni ko fancy di dégg ak yépp mais doxonté bi ngeen di doxonté fekk ci nit ñi seni barabu ligéyu kay ci seen biir famille day tax nit ñi gissé len ci benen facette bu bokk la nek sur scène wala télé wala radio nga xamné spectacle ngay def quoi machallah Immigré TV la sayidina ñu ngi jaar bu baax ba ñu bëggon rek bala ñu tej émission bi rek nga am tout san ndax xamna ni gay la mu nañ sa wax te yow man nak bay joylo machallah ok ma ngi jël way wi le di len ko jaglé ngeen di nit ñu baxo wow Immigré TV ne wow delu jël way wi le di len ko jaglel yenn gën ci askan wi wow Immigré TV ci kaw ci kanam way mambala yalna badu mambala nak fi na yakant nañ album bi day ñew inshallah ndax neena mambala mo won dembu mo ne kan ni de waaw day ñew dara changé wut ci mom day ñew te amna yeneen ni bagage sax dina gëna leer affaire dina gëna yaatu machallah ko kay ñoko déggalo ko l'émission tire à sa fin donc dila jaajeufal bu baax wax di wax nak contane nañ bu baaxa baax la fi ci di nuyu sayidina nuyu cheikh papa modi sek fatéw ñu la ben yoon aussi di nuyu sama xarit bi nga xamantene mo nek ci kanam machallah ñing lay déggé bu baaxa baax mambala kon ñi def ko non rek waaw kon di wax rek na jamm yag parce que ci la lepp xaj machallah Sénégal nañu bëggante ci suñu biir machallah nañu joxante loxo té nañu dawal yirmandé Sénégal ban doon ndamo demb bobu Sénégal fa nek ba tay na nit ñi goré parce que suñu topé jamono ak xat yi mu nekké rek dinañ wacc lan ñu doon ndamo lan la taxone ñu doon ñu non aduna doon ñu ndamo muy am jom am fayda mëna muñ té am diiné té loolu dafa am solo ci doomu adama suñu source yoy suñu ko perté rek nekatuñu sénégalais bobu ñu doon ndamo image Sénégal tay dafa wuté bu demb mais ba tay lu meuna nek la ne ñepp delu ci wat te xamne leneen luñu njuru lu ludut Sénégal lu demb rek moy kena perte nañu deug la machallah amna solo lolou kon di len jox dig dajé inshallah rabbi ci benen xew ci benen voilà ya ma gëna xam dal moy lolou kon gaay Immigré TV ngi ñew